bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. xale bu jigéen bi nag boroom këram da ko doon fitnaal fitna yu metti ba tax mu daw génn bàyyee ko kër ga. ñi ngi lay ñaan nga seetaan histoire ba mu jeex ndaxte am na solo lool te dina la yee ci sa àdduna te dina la jàngal lu bari rawatina képp koo xamante ne góor nga wala ngay jigéen te nekk ci ab diggante ñi ngi lay ñaan nga topp histoire bi ndax am na solo lool. kii nag xale bu jigéen la boo xam ne mi ngi tudd Awa waaye nag ki mu doon bëgganteel mi ngi tudd Lamine waaye nag moom dafa doon jàng bi muy jàng nag daal di gisante ak ki nga xam ne ñi ngi koy wax Lamine waaye moom commerçant la woon di jaay waaye nag ci kaw seen gisante googu ñu daal di bëggante Awa daal di koy bëggeel gu tar goo xamante ne yéeme na lool ba ñu waxtaan bam jaral ki nga xam ne moom mooy Awa ndax dafa rafetoon lool mu jaral ko daanaka mu dagg njàng mi ngir dem sëyal ki nga xam ne moom mooy Lamine te fekk jàngam sori woon na lool daanaka tuuti rek moo ko teroon a yeggale waaye nag Lamine mënul woon a xaar loolu ndax nee na bëgg na ko waaye fi mu ne takk soxna jot na ci moom. Awa nekk nit ku baax te teey waaye nag doon nit ku yaru lool biñ demee ba mu yàgg ki nga xam ne moom mooy Awa kii di Lamine daal di koy takk daat koy indi ci kër gi ñoom ñaar ñu nekk di dund seen mbëggeel gu neex a neex ñu nekk ci seen jàmm waaye nag bi ñu demee tuuti ki nga xam ne moom mooy Lamine dafa daal di tàmbali di génnee jeneen jikko joo xam ne moom mii di Adama xamu ko woon waaye nag Adama nekk jigéen ju baax ju mën a muñ te teey góor ñu bari buñ la takkee njëlbeen gi day neex lool nag moo dal ki nga xam ne mooy Awa ak ki nga xam ne moom mooy Lamine bi mu demee ba mu yàgg ki nga xam ne moom mooy Lamine jàmbali mel weneen melokaan woo xam ne kii di Awa melu ko woon waaye nag mu daal di teey def ndànk di muñ ba mu yàgg mu daal di woo ki nga xam ne moom mooy Lamine xamal ko ne ko man dey dafa mel ne ni nga mel nii ci jamono bi nga may waaj a takk ak bi nga ma takkee yépp day jàmm ji nga amoon ak man lépp lu ma bëgg nga defal ma ko nga tax ma dagg sama jàng daal di ñëw fii ngir sëyal la te bëgg la rek te yàlla tax jàppoon naa ne doo xëy di ma fasal sama kanam di ma fasal sa kanam doo ma faale doo wax ak man bi mu ko waxee ki nga xam ne moom mooy Lamine daan ne ko xolal yow bul ma sonal laa wax daal di koy bëmëx mu daal di daanu boole ko jooyu metti mu romb ko fa daal di jàll mu tàmbali nag lépp loo xamante ne laaj na ko du ko jox lépp loo xamante ne bëgg na ko du ko defal waaye kii di Lamine nekk ci lu ko neex yor xaalisam di nekk ci ak yeneen jigéen lépp loo xamante ne rek lu mu bëgg la ci lu ko neex rek ci lay nekk Adama toog di muñ ndax bëgg na Lamine lool ndaxte it moom la njëkk a xam ci góor goo xamante ne moom lay bëgganteel waaye biñ demee ba nga xam ne yàgg na tuuti kii di Lamine daal di am ak jafe-jafe ak yoon ba tax li nga xam ne moom mooy police daal di koy teg loxo dem ñu àtte ko daal di koy tëj diir bu xaw a yàgg kii di Awa nekk ci kër gi di muñ boole lu ko neex ak loo xamante ne naqari na ko lool waaye nag teg loxo googu bi muy am fekkoon na moo ki nga xam ne moom mooy Awa am nañ benn doom Awa daal di des ak doom jooju toog di muñ di xaar ki nga xam ne moom mooy Lamine ndax xëy na li nga xamante ne moom la ci nekkoon saa yu génnee ci fi nga xamante ne moom mooy kaso bi dina tax mu soppi daal di góorgóorluwaat gën a téye soxnaam ak njabootam. Awa muñ lu yàgg mu daal di jafe lool ci moom te metti woon lool ci moom ñu bari doon ko wax naan ko yow demal bàyyi fi kii nii ndax kii du góor gu baax gis nga fitna yim la dunduloo ak lii dollikuwaat ci kawam. Awa ne man daal damay toog rek te muñ xaar ko mu ñëw ndaxte duma bàyyi ba mu metti ñu tëj ko ma koy wan ginnaaw
ñu daal di toog yàggul dara ki nga xam ne moom mooy Lamine daal di génn ñëw ci kër gi. Awa bég lool yaakaar ne kii di Lamine dina daal di soppiku waaye taxul mu soppiku benn yoon. daanaka heure bu ko neex lay tëdd si. soxnaam si daanaka gën na koo ñàkkatee xamal dara. lépp loo xam ne soxna si kii di Awa soxla na ko rek Lamine daanaka da koy bañal. te bi mu nekkee ci fi nga xam ne moom mooy kaso bi, alal ji mu bàyyi woon ginnaaw kii di Awa taxawul nag ko te kemtulaay kàttanam ba mu ñëwaatee mu jox ko lépp. waaye kii di Awa dem na nag ba daanaka mel na ne day bëgg a ëppi loxo, ndaxte muñal na ko te it ba nga xamee ne daanaka yóbbu nañ ko ci kaso ba it toog na di ko muñal. mu jàpp ne su ñëwee dina soppikuwaat, kaso dina ko yar, waaye mu ñëw gën a doy waar. mu xam ne kii nag daanaka bu wéyee ak moom tamit ci naqaru àdduna rek lay dëkk. ba tax na ki nga xam ne moom mooy Awa daal di koy ñaan baat, waaye bi ma ko ñaanee baat dafa daal di bañ, bàyyi ko rek ci loo xamante ne tegu ko fenn. fekk am na keneen koo xamante ne da doon bëggante ak moom, mu takk ko, kooku daal di koy indi ci kër gi, waaye nag mu daal di jël kooku teg ko ci kaw Awa di ko bundu xataal, ñoom ñaar ñu koy kokkali. lu leen neex ñu nekk ci, bu leen neexee daal di génn ànd dem reer yi daal di ñëwaat. day war a dem fanaan néeg Awa sax waaye du fa dem. bi Awa demee ba sës nag taxaw ne ko danga may sama baat. fekk boobu am na beneen jigéen bu nekk ci kër ga, tax mu daal di ne ko wàcc naa la, man ngaa jël say bagage ak lépp loo fi am nga daal di dem sa yoon. Awa dem daal di doyloo yàlla. fekk ne booba biñ koy takk mi ngi doon bëgg a àggale jàngam, mu daal di dem góorgóorlu nekk fexe ba àggale jàng ma nga xam ne ca la nekkoon. daal di def formation, yàlla dimbali ko mu daal di noppi rek daal di am liggéey bu baax, di liggéey di toppatoo doomam. waaye kii di Lamine bi Awa demee tuuti, kam takkoon andi ko ca kër ga teg ko ci kawam, kooko moo ko tàmbali lam doon def Awa, kooku daal ko koy sotti. te Lamine dafa bëggoon kooku lool ba tax na daanaka lekk na alalam jépp, boole kook lépp loo xalaat ci lu bon rek def na ko ba noppi wan ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Lamine daal di dem bàyyi ko fa. kii di Lamine daal di tumuranke wéet lool ci àddunaam. fi mu ne nag li muy def mooy mi ngi xalaat ki nga xam ne moom mooy Awa, ndax xam na ne kay mi ngi soog a xam ne Awa mii jigéen ju baax la. ba tax na fan yooyu dafa mel ne koo xamante ne wérul, daanaka day génn ci mbedd mi bu gisee ki nga xamante ne soxna la ak borom këram, mu leen di xool rek di xalaat ki nga xam ne moom mooy Awa. ba mënatu koo muñ mu mujj dem ci moom ne day waxtaan ak moom daal di koy indiwaat ci kër gi. waaye kii di Awa am na teraanga ju bari fi mu ne nii, waaye it bi mu waxtaanee ak moom xalaat na ne su delloo ci moom ne ko bëgg naa la lool wax dëgg yàlla, waaye xalaat naa ne su ma delsee ci yow la ma dundoon mën naa koo dundaat. ba tax na nangulu ko benn yoon ngir daal di delsiwaat fi nga xam ne moom mooy kër Lamine. waaye nag kii di Lamine mujj réccu lool lan la doon wàccee Awa muy dem ak fitna yim ko daan teg, ak Awa nim ko suturaale woon te jàppale ko. histoire bi nag liñ ci mën a jànge mooy bari na góor ñoo xam ne dañuy yor jigéen mu nekk ci seen xër, waaye duñu xam valeur am feek wanu leen gannaaw te dem. da leen muñal di góorgóorlu lépp loo xamante ne ku góor ki bëgg na ko rek ci la ñuy dox. lu ko góor ki amul rek dañ koy muñ te yàlla rek tax, waaye ku góor kooku du xam valeur am, day dem jëndee ko ñeneen ca biti di leen defal lépp luñ soxla mu fajal leen ko bàyyi fii, waaye su demee ba ñàkk ko mu wan ko ginnaaw la koy soog a xam. kon képp koo xamante ne yàlla dénk na la nga am soxna su baax na nga ko daal di téye, ndax jamono ji bari na jigéen ñoo xamante ne daanaka dañuy ñëw yàqal la sa kër daal di dellu, waaye du nu sëy.
kon su la yàlla dénkee ku baax nanga ko fonk bu baax a baax ndax jigéen ju baax jafe na ju la nangoo muñal te nangu laa séyal te yàlla dong tax xoolul daray intérêt yaakaar naa histoire bi dina la amal solo dinga ci jàng lu am solo di wax xeetu histoire boo bëgg rek ñu nettali la ko soo ko bindee ci commentaire yi daat koy junj rek dinañ ci def histoire incha allah jàngat ko bu baax mu jariñ leen. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku tax te na tax ndax tax mu fa dox ba nax baa ñépp dégg na ma.